waaw tey dañ fee ñëw na ànd ak monsieur le maire mu doon suñu doom suñu rakk suñu lépp yàlla boole ñoom moom mu nekk xale bu am jom bëgg a liggéey ndax dëkk boo ca juddoo rek di nga xam la dëkk ba bëgg lan la loolu moo ñu fi indi woon tey ñu ànd ak moom ci place bi nga xam ne tey nag lu mën naa jur lu nekk ndax intérêt Dalifort la ñuy ñaan nag suñu borom bi président Macky Sall mi nga xam ne moom la ñu am mu jiite Sénégal yëpp bàyyi doon xale nekk ci mairie Dalifort bi ñu bëgg mu jàppale ko ba lii mu jël di ko liggéey tey ministre de l'environnement tamit mu mën ñoo jàppale ba ñu mën a liggéey place bi bu baax te encore ñu ngi woo parti opposition yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di woo ndax ñun amuñu dara Dalifort la ñu am képp koo xam ne ci parti nga nekk soo fu juddoowul rek yaroo nga ci biir dëkk bi kon nag ñun ñëpp ñu war a booloo mën a nekk benn ànd ak monsieur le maire liggéey lii intérêt dëkk bi la du intérêt monsieur le maire dong tey bu yàlla defoon tey mu di fi toog ba mandaam jeexee ji fi tamit day dem bàyyi leen li fi nekk keneen ñëw daal di continuer liggéey bii kon na ñëpp génn ñëw jàppale ko fii ci ay en place bi nga xam ne Dalifort moo ko féetewoo waaw ñun Dalifort ñun ñëpp benn lañ Dalifort tey koo waxal rek bu nekkul mbokk nekk na dëkkandoo bu yàgg ci yow kon bu politique weesoo nañu ànd xam ne lii njëriñu Dalifort na nit ñi génn waaw parti opposition ñoom ñëpp la ñu wax nag na ñëpp génn amul yeewu amul keneen ak keneen ñëpp la ñu wax ne ñëpp génn daal ñoo ànd ak Mamadou Mbengue Baye Diop ñii seen rakk lañu ñii ay moromam lañu wala ñii nekk ay papaam wala ñii nekk ay nijaam kon nañu ñëw ànd ak moom bokk ak moom liggéey bi liggéey ko amuñu fenn li ma wax rek amuñu fenn Dalifort lañ am ñun ñëpp benn lañ waaw te wax président nag na ko jàppale président na jàppale Mamadou Mbengue Baye Diop bëgg naa liggéey Dalifort ndax xam na jafe-jafe Dalifort waaw bëri na lu bëri lu fi manqué loo xam ne tey jël na décision bu ko fee def Mate Ndike baa ngi nii ni mu war a mel ko xale yaa ngi nii école bi fi nekk nii école yi bëriwul li fi nekk mu ngi taxawalaat ak leneen dëkk bi daal bëri na daal lu fi manqué daal tey mu ngi nii ci en place yi ñëw di ko lijjantiwaat kon dañuy ñaan seeni borom bi daal monsieur le président ñu ngi lay ñaan man Maymouna Ndiaye responsable de femme à Dalifort Foirail ñun ñëpp ma nekk ak jigéen ñëpp ci jàmm nekk ci gannaaw Mamadou Mbengue Baye Diop conseil yëpp ànd ak moom di imam du délégué quartier du ñëpp ñu ngi ñaan nga jàppale ko te yàlla tax mu mën a liggéey bi mu subu benn loxo rek mënul benn lam rek du yëngatu monsieur le président loolu lañ lay ñaan loolu daal la ñu moo ñu taxoon na ñëw fii tey waaw. waaw lycée bi moom Mamadou Mbengue sumboon na ko ba ci campagne am waxoon na ko moom laay wax rek pour président jàpp ci lycée boobu waxoon nañ ci bañ ne loolu bëgg na ko waaye bu ci président jàpp ministre bi jàpp ci rek du mën a dem mairie bi dong mënut a yor ndax mairie bi amul doole waaw mairie bi amul doole liñ ko bëgg a wéer yëpp mënu koo yor moo waral lii yëpp ñu di ko doxal nii rek bëgg ko ci dugal loxo kon na ko président jàpp président daal ñu ngi lay ñaan da nga jàppale Mamadou Mbengue ba Dalifort ëllëg ku ko xool démb xool ko tey rek xam ni mu demee boobu xamuñu woon ne Dalifort dina egsi ñuy dem tey ba Dalifort mel nii kon dañuy ñaan si ni bon bu yàlla gën ñoo dooleel gën ñoo kàttan ndax tese nañu ku ñu ko mën a dimbale ba Dalifort mën a baax muy monsieur le président Macky Sall nañu jàppale te yàlla tax te xam ne Baye liggéey rek la bëggul dara du liggéey waaw tàllal na loxoom ñëpp nag yaatal na ay buntam ñëpp waaw utul xaaj ak seen ci dëkk bi defu ko parti opposition na ñëw dugal seen loxo ci liggéey bi ñooy moom ñoom ñoo ko bokk déedéet ndax fii Yadaax dafa am fu mu yem fii ci gannaaw magasin la yem ñun ñu ngi dem ba côté Sibsi nii fii la ñu yem fii ci raay bi fii boo marché bi fi mu yem noonu ci pont bi moo génn ne ci tabax bu weex bee ngay gis kon lii ci ñun la bokk waaw looloo waral loolu waaw jeunesse bi nañ ñoo jàppale Mamadou Mbengue seen nawle la li ma leen doon wax rek ñii dafa juddoondoo ak ñoom ci dëkk bi ñeneen ñëw taxu si fekk ñeneen ñëw fi jënd kër nekk ak ñoom mu am ak ñoom jàmm moo waral mbooloo mi ngay gis nii tey ñu gis ko te loolu dañ koo deful caravane waaye bu ñu defoon caravane def ko kon kenn du xaj fii tey liggéey bi benn bés lay am rek mu jeex waaw. waaw mu yokk ko góorgóorlu rek mooy moo parti opposition bu ñëw ànd ak ñoom te liggéey bi mu sumbu tamit yàlla defal ko ci xel lu muy defit rek comme ni mu koy defee ne woo ñëpp ne leen kaa leen ñu waxtaan ci lii rek mu di ci gën a continuer ku nekk di ci gis sa bopp waaw di ko ñaanal yàlla daal yàlla yombalal ko lépp.